asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di leen ziara xam naa ne bi ngeen gisee li nekk seen écran bi muy jëm si wàllu tàqale maanaam tàqale ay nit mu nekk nag loo xam ne lu ma métti la surtout bu may dégg yenn message yi di jëmee si ay jigéen ak si ay góor nga gis ku la wax ne la man dañ ma tàqali ak sama jëkkër wala dañ ma tàqali ak sama jabar wala dañ ma tàqali ak sama mag wala sama rak am na sax ay ñu lay yónnee message naa la man dañ ma taaxile ak sama papa bi ma jur wala ak sama yaay bi ma jur dégg nga ak ñi koy def duñ xam li ñuy def duñ mesurer gravité bi nekk si loolu te tey àddina yàlla mooy boole ay nit boole bi nag dafa war a naturel ay nit bu ñuy nekk di ànd muy neex dafa war a naturel warta nekk loo xamante ni nii maanaam ay wàllu dogoo la di dogale nit ñi da am ay problème nit ñi nekk si ay jafe-jafe di xuloo di xiroo di ŋaayoo yow nga toog fële loolu képp ku koy def na nga xam ne ëllëg si mujj dana ñaaw te du mujj fu rafet ndaxte nit ñaa ngi fi toog di mbëkkante nit ñaa ngi fi toog di dogoo wante di bàyyante kii aw gauche kii aw droite te dara warulu ko rek lu dul nit jug moo jug def si dara nit mooy jug rek def si dara yu si gën a bëri laa wax yu si gën a bëri boo jëlee 100 mën naa laa wax ne 90 yi wala lu ko gën a ëpp yëpp foofu la bu fekkee ne nekkul foofu itam nit moo jógee fee ñëw jaxase leen si làmmiñam nit mën naa jël làmmiñam ñëw ba si ñëw ne la diw nii diw naa diw nii diw naa diw nee na nii diw gis naa fii nii nangam wax ay wax jaxase leen kii aw gauche kii aw droite si ñoo xam ne ñoo bokk gis nga lii nii ma lay wax nii di leen koy wan nii gis nga lii la ma jot a xam tey la rek tey ji lu gaaw si yàq ay diggante nga tabax mën naa jël benn at léegi nga yàq tey ji boo bëggoon a yàq tey benn kër gis ngeen kër yi gars yi doon yàq di jamono jëla passé jël caterpillar rek ñëw rek mabbu kër gi daanu si ay waxtu rek wala si ay minutes léegi xoolal loolu mooy lii rek lii da ngay jël rek def li ngay def rek taal rek mbir mi ñaar ñooñu moom kii aw gauche kii aw droite mais loolu la nga siy gagné doo si gagné dara man d'accord naa nag nga gis ay diggante comme nga gis ay relation yoo xam ne si xam nga relation yi fa mu jëm baaxul nga am sa doom muy ànd ak ku bon di tox di naan wala nga am sa doom yi ànd ak koo xam ne xam nga ne kii fa mu ko jëmee du baaxut wala nga gis diggante boo xam ne mu leer na diggante bii nii diggante ay yàqu kese la ay yàqu lay jur lu muy jur du nekk lu baax loolu mën naa comprendre nga jóg def si te nga sóoraale ne ëllëg lépp looy def intention yéene gi nga siy am rek moom la yàlla di fay yëpp bi ngay def bu fekkee da ngay séparer ay nit séparation ay nit am na te am na ay cas yoo xam ne mën nga ko faa def dégg nga waaye nag da koy jar te boobaa itam yéene ba nga koy defee yàlla si yéene boobu noonu si la koy mottale si la lay jugé ngeen nekk li ngeen bàyyi xel dama leen wan ne di leen wax di leen attu ne am na bu baax a baax di séparer ay nit am na bu baax ay nit seen diggante neexoon jékki-jékki rek neexutut dégg nga séparation di dëdd la ay nit dafa am bu baax a baax ma leen koy bàyyiloo xel gis nga li ngeen gis nii dafa am bu baax te li ma leen wax xam naa fu ma ko teg te képp koo xam ne itam dal na la ak ku mu mënti doon dal na la sa diggante moo xam sa rakk la sa mag la sa patron la am na koo xam ne ma sama patron lañ ma séparé ak moom ba fi mu nekk nii sama liggéey dama ko perte te nam ko waxee loolu moo am na si yoo xam ne boo ko seetee sax def ko istixaar da nga koy gis donc day feeñaale surtout boo mënee seet dëgg mën seet baatin dëgg da ngay xam ne kii lu mu wax nii dëgg la dégg nga si ay xarit si ay magar rak si ay jëkkër ak jabar si famille si lépp si bërëbu liggéeykaay fépp foo dem dafay am séparé diviser pour mieux régner ni nga koy waxee si français dégg nga xam nga loolu dafa doy waar mais képp koo xam ne dal na la rek incha allahu rabbi nga koy dund man bu soobee yàlla yonent bi bés buñ jokkoo ak comme la mënti dal moo xam sa jëkkër la sa jabar la sa xarit la sa mag la sa rakk la ki ngay bëgganteel la ku mënti doon nga gis ne kii da leen a séparation ki ko def sa coobare boppam la ko def comme ki ko def sa coobare boppam la ko def séparé leen te da ngeen gis naa ñuy bëggante lool nga ñëw yàq ko gis ñaa ñuy ànd bu rafet bu neex lool nga ne lii neexuma lii nii gisuma sama intérêt bopp nga ñëw ba ko yàq léegi bu ko defee nag loolu nit ki bu ko neexee am na droit nag jug saa boo gisee ne lii nii nga gis ne lii may gis nii am na lu fi xew tax am na yoo xam ne bu amee rek am na lu xew su ko defee yow jugal nga jéem see dox sa tànk taxat sa tànk tubéy def si lépp loo si mën dégg ngeen man ne woon naa ne ma nekkuma sëriñ sama numéro WhatsApp bi mu ngi affiché foofu si écran bi joxe nañ ko pour képp koo xamante ni bëgg nañoo jokkoo ak ñun wax naa ne na ñun nekkuñ ko waaye parfois dañuy ne si jàpp ne si ay yeneen liggéey wala ne si ay yeneen mbir yu ñu nekk képp ku ñu woo jotuñu rek na insister bu insister dinañ jot
waaw bu fekkee ne itam mënuñoo jot mu bàyyi ñu message si whatsapp bi whatsapp bi moom saa bu ñu si bàyyi message tôt ou tard dinañ ko lire te dinañ ko tontu ngeen comprendre ñu rek si ñàkk jot beeg wala yéex a tontu message ak yooyu waaye nag incha allah saa buñ ci jolante rek dinañ xool ni ñuy def ba mën a dimbalante ay yéen sama numéro bi mi ngi doon affiché si commencement vidéo bi képp ku ko soxla rek incha allahu rabbi xam ngeen sama numéro whatsapp ñu xool naka lañ ci mën a def ba jéem a régler problème boobu nga xam ne mi ngi am si ay séparation ay nit képp koo xam ne itam bëgg nga gis nga sa doom wala sa lu mu mënti doon gis ne diggante bu nekk nii kat fa mu jëmee baaxut buñ ci déggante itam dinañ xool yan solution lañ ci mën a trouver bu ñu waxtaanee ba xam li ngay wax ni ba xam luy lor la wala luy defar la ñu mën a xam xool incha allah kon nag tey lii laa leen ñëwoon pour waxtaanee ko ak yéen sama numéro baa ngi ci commencement vidéo bi ngeen koy seetaan di ngeen ko fi gis incha allah kon ñu ngi yem fi dina jox di daje soo jàmm asalaamaaleykum